mbokki si internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy door rek ba tey mbirum élection présidentielle yi 2024 moom mi xam di Bassirou Diomaye Faye nag samedi nag la war a amal nag fële nga xam moo di tirage ca fële xam moo di ca RTS Sénégalais yëpp rek di xaar ba xam moom mi nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye nag bu samedi jotee dinañ ko libéré am duñ ko libéré ndax xam ngeen ne moom mii di Bassirou Diomaye Faye de temps d'antenne bi nga xamante ni nag war na kaa am ci li nga xam moo di campagne bi nag moom rek moom moo ko mën a def nag kon nag est-ce que nag état bu Sénégal dinañ topp li nga xam moo di ay droit am daat koy libéré pour mu génne def ji li nga xam moo di campagne am moom mi nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nag nekk candidat bu ki nga xam moo di ex-Pastef ak kan muy candidat Diomaye président nit yu bare bare nag nekk ci ginnaawam di ko jàppale moom mii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle